suuf ba yàlla ji fal sa fii moo baax ki nga ñëwee la suuf bi génn waaye jatu sama Souleymane Kanté sama Thiès buñ ko doon séddale da ngay taxaw laaj li nga moom ñu jox la ko sa maam titre foncier la Thiès chef de quartier la ku la xamul la lay wooye maa la xam man nii maa dëkk Thiès sa maam tekki fa dara réew mi nga ne doo fi qu'est-ce qui se passe doo fi yàquwaa doo fi seeka c'est-à-dire góoru maam Ndiaye Souleymane Kanté sa maam la ñu la duggee ala ba doole fu sama waaji yaa gën ci man ci la yàlla dogal kat c'est bon sama waaji kenn gënu ko maa ngi bëgg suba ba def ko yaay Thank you.
Ami Ndiaye Guèweul damaa bëgg a ñëw taxaw nii wax ñaari baat mën ta ñàkk fii ñëppay wax ñaari baat ah ñëppay ñëw bu ñu teeyee rek ñëppay ñëw ci Ami Ndiaye Guèweul damaa bëgg a ñëw taxaw nii wax ñaari baat mën ta ñàkk